الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق. والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق، على من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، هذا اليوم يوم مبارك لنا فيه شيء فيه لم نشارك. أحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه المنتقى عليه سلاماه بجميع مقتفيه. وهذا اليوم يوم أكل وشرب وحفظ يقلد من جاد بفتح الرزق. ومن شكر الله تبارك وتعالى فيه إنه يظهر بكل ما من الخير يستفيه. اطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره، إنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ديره. توبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، إنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان. توجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع. الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الإجماع. جاهز الغزوات المرضية صلى الله عليه بآله وصحبه ذوي الأرض. الحمد لله الذي هدينا لهذا، ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، لم يكن له شريك في الملك، لم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. mu ne mi ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp ci turu sunu kilifa yi toog, muy sëriñ Cheikh Mbacke mi ak sëriñ Modou mi nga xam ne buñ leen tuddee rek tudd nañ seen njaboot yi fi nekk yépp. sëriñ Saliou mi doomu sëriñ Cheikh Amadou Mbacke ak sëriñ Abo mi moom sëriñ Sidi ak seen rakk yi nekk seen doon yépp, ak sëriñ Ahmadou doomu sëriñ Cheikhouna. di siyaare kilifa yi fi teew yépp, magi taalibe yi fi teew yépp. ñu ngi leen di jotali ak nuyoo te di leen siyaare te di leen baalu àq ci turu sëriñ bi, ci turu sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy kilifa barab bi, te lépp luñ fi wax di ko wax ci aw turam. te buñ tuddee sëriñ Sidi tudd nañ Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon yëpp. di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di siyaare dëkkandoo yi, bokki congeen yi, bokki sanc yi, bokki séréer yi, ñëpp ñu ngi leen di siyaare te di leen baalu àq. mu ne ñu xaa ñu jotli ay kàddu yu gàtt loo xam ne kàddu yu soññante rek lay doon. te loolu ñu ngi ko tànqe ci xutba bi ñu doon jàng léegi, ndax xutba bi sëriñ bi moo ko def te lépp ay digle la ak i tere ak i yeete. am na ci ñaari xitaab yoo xam ne lépp lu dee si digle ci lu baax loola làmboo na ko, lépp lu dee si tere ci safaan loolee làmboo na ko. muy wa maa aataakumu rasuulu fa xuzuuhu
loola ñetti baat rek la waaye amoon na lépp lu dee si digle ci lu baax amoon na lépp tamit lu dee si tere ci safaan ndax dafa wax ne lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi rek jàpp leen ko kon la muy tere kon tuddaale na ko nee na loola nag mooy jaamu leen yàlla te teg ko ci sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi mooy jaamu yàlla ak wane niñ koy jaamoo loolu nag mooy jaamu yàlla ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëriñ bi wax ne fa tuuba liman axasa ma ata bihi rasul wax itam ne wa waylun liman lam yaxus ma ata bihi lmuntaxa lu lépp mi ngi ci xutba bi wax ne rasulullah alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam li mu digle diggee ko loola ko ca nekk ak texe ñeel na kookee faw ku wàcc loolee parce que da ñeel na ko faw yal nañu ci yàlla muccal te saxañu ci lee xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mi wax joxoñ ko moom joxoñ ko ñëpp joxoñ ko jullit yëpp lépp lum ñu digal ne def leen ko lépp lum leen tere def leen ba bàyyi leen ko moom de dafa waajal ba noppi ba lépp lu mu bëgg nit mel ko lépp lu mu bëgg jullit bi mel ko mu melal ko noonee ba noppi mu raw ñëpp ci def ndigalal yàlla raw ñëpp ci bàyyi teral tereb yàlla sëriñ bi wax ne wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan sahara wal mislu xattu lam yura wala yura fii siyami nee na sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat ci mbindeef yëpp ci bind bi ko yàlla bind ak jikko ji ko yàlla jikko la wal mislu xattu lam yura wala yura fii siyami mooy la ko jiitu woon tàmbalee ko ci sunu maam Adama ba agsi ci moom ak la tàmbalee ci moom ba fa àddina yem kenn ku mel ni moom ci jikko ci rafeti jikko yàlla sàkk ko fi ak loolu lim amu ci way baax amu ko ci way rafet jikko moo tax ñu di ko wax ngeen ji mbindeef lim gën a mbindeef yëpp mooy gën leen jikko waaye du xalxan rek xulxan la leen gën a du bind rek jikko la leen gën jikko yooyu nag jullit yëpp lañ sant ñu roy ko ci jullit bépp bu ne yéen si mooy sa royte sañ nga koo roy ci jikkoom yooyee ndax lislaam bu doon téeméer juróom-ñeent fukk bi ak nangam jikko rek la kanu ko gën a xam bañ ko laajee jikko sallallahu alayhi wa sallam mooy lan dana kaana xuluquhu alquran alquran moo doon jikkoom lépp lu muy digle naan mel leen ko moom mel na ko ba noppi lu muy digle naan sori leen ko moom laale wu ci dara loolu la sant jullit yëpp nañ roy ci moom jikkoom yu sell yooyee jullit bu ne war nga cee sakkoo xam war cee roy mu ne su lim yëpp waaye ñu foog ci ñaari jikko yoo xam ne nit ciy jàng dañ ciy jàng dooli koo ci muy am yërmande lool ci mbindeef yi rawatina way néew doole yi am njëriñ lool ci mbindeef yi rawatina way néew doole yi al yataama wal masaakin dafa am ci ñoom yërmande te sunu
sun borom dafa fonk lool yataama ak woon masaakin yataama mooy jirim yi masaakin mooy néew doole yi sunu borom da leen a fonk lool ba kuy jàng alxuraan gis nga seeni tur li muy ñëw ci biir alxuraan kum tuddee mbokk rek ñoom la ciy teg sil xurba wal yataama wal masaakin maa anfaqtum min xayrin fa lil waalidayni wal aqrabiina wal yataama wal masaakin kon ñoom dañoo am cër boo xam ne yàlla sunu borom moo leen ko jox tagg na lool tamit ci alxuraan ñuy dimbale yataamaa yi ak masaakin yi te di leen yërëm te tëkku na itam ñi leen di bañaxe ak leen ñàkk yërëm kallaa arafu tëkku la bal laa tukrimuuna al yatiima wala taxudduuna ala taamil miskin xam ne na itam bu bëggee gis ku weddi yàlla dëgg weddi alaxira xoolal kay toroxal ab jirim di toroxal miskin arayta allasi yukasiru fi diin fa zalika allasi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin kon ñooñu yàlla jox na leen cër bu rëy benn jullit waru leen a woyofal jullit bu ne war ngaa jàng ci sallallahu alayhi wa sallam fonk jirim fonk aji néew doole ndax moom ay waxam ay jëfam ay jàngalinam lépp dañ koo war a roy aw doxalinam lépp moom yonent bi aw jàngale la ba ni ko yàlla jaaralee ci àddina lépp jàngale la ndax jaarale na ko ci def ko ab jirim jaarale na ko tamit te def ko ab miskin ba lépp lu ab jirim di dund jaar na ci moom yonent bi ba xam loola mooy lan lépp lu ab miskin di dund jaar na ci ba xam loola mooy lan sunu borom di ko saytu di ko dooleel ba biñ fi laataa jóge giiru arab gi mu feeñ jasiiratul arab gi mu feeñ yàlla jox ko ci doole ak alal ak man boppam jox na ko ci loo xam ne jox ko fa kenn sunu borom nag wax ak moom fàttali ko boppam ne ko alam yajidka yatiiman fa aawaa dama laa fekkoon ngay jirim mënuloo dara ma tàppoo la ba tey nga am doole ba tolluwoo fekk kenn doole ci ñi nga jamonoon teel wa wajadaka daalan fahadaa fekk na xamoo woon dara nga ummiyu ma xamal la ba ko xamati ci sa biir xam gii la xamee ci la ko jëlee wa wajadaka aayilan fa axnaa fekkoon la nga néew doole mënoo woon dara ma dooleel la ba koo doolool jamono ba ko moom jamono yaa ko ëpp doole kon nag kon fayal bor bi fa amal yatiima falaa taqhar fa amal saa'ila falaa tanhar bul noot ab jirim mukk bul fekk ku néew doole mukk nga di ko néewal doole bul fekk ko amut bay tàllal ab loxoom nga di ko jànni mbaa di ko toroxal fa amal yatiima falaa taqhar wa amal saa'ila falaa tanhar loolu jullit yëpp ko moom da ko adressé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñëpp ko bokk jullit bu ne ku yàlla jox doole ku ne jaar nga ci néew doole doog a am doole jooju nga am kum jox wërsëg wu ne jaaroon nga ci ñàkk ko lool mu door la koo jox kon nag bi mu la ko joxee lam sant sallallahu alayhi wa sallam loola la ci sant mooy fa amal yatiima falaa taqhar
wa amma saa'ila falaa tanhar loola mooy jikkoy jullit bu ne mën nañ koo jàng ci sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar foofu la jaar ndax lépp luy niru tumuraanke di jaar na ci ku ne dégg na ci làmmiñu Cheikh Abdoul Ahad moo wax ne am na juróom-ñaari at yoom nekku ci loxo du addiyee juñ ko jox du am sarax foofu rek fi la tumuraanke mën a yem te yàlla sunu borom seet na ko saytu na ko ba bi mu fi laataa jóge xaw ma adduna de waaye Sénégal gii yàlla jox na ko ci doole loo xam ne joxu ko ci kenn ndax ba mu tollee foofee lu mu def wa tubassir bil yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla ayni ñaan sunu borom mu def ko muy mbégteem jirim yi sax far ba far fàttaloo leen sax seeni waajur te it noonee la demee woon ñi itam ku mos a nekk it jirim wala néew doole ba tàbb ci loxoom yërmande jëm la yërëm saytu gam lay saytu sa waajur mënoonu la ko ndax dangay fàtte say waajur ngir baaxam nga loola mooy lislaam loola nag dañ cee war di jàng rek fii ñu taxaw di wax borom barab bii muy Cheikh Abdoul Ahad exemple la ci lii muy wax ngir kawit jikko ak bari yërmande rawatina ci way néew doole yi kawit jikko ji amul kenn kum jamonoon teel daa seq yow moo xam da ngeen a seq diine ji te amee loo ko ngërëm te ngërëm la nga ko gërëm moo ko def ci yow amul kenn kum bokkal koo xam ne kii amul sa ngërëm te ngërëm la nga ko gërëm moo ko jëf sa diggante yow ba nga gërëm ko ko al yataama wal masaakin moo doonoon toolam ndax ku ne xam na ne li mu taxawu ci ay doomu aadama sampal leen kër taxawal ko ci ay jirim ak li mu dencal ci aw nit def ko ci masaakin yi yàlla sunu borom képp moo xam ni mu toll te si lu doon ci ñoom dara da ko doon def rek ngir jëmmi yàlla baax ak ku baax nag buñ ko dee wax dañoo bëgg ku bëgg lu baax jàngee ci kooku yéen roy ca loolee lislaam jikko rek la fonkante yërëmante dimbalante fonkante yërëmante dimbalante loolu mooy lislaam jullit bu ne la nga yéene sa bopp moom nga war a yéene jullit ñëpp ndax sa jullitu bopp gi balaa mat dangaa yéene jullit ñëpp la nga yéene sa bopp laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi balaa ngëmul kenn mat la mu yéene boppam da koy yéene moroomi jullitam yëpp nit ku ne lu baax la yéene boppam jàmm la yéene boppam mucc tamit la yéene boppam noonu ma ko yéenee boppam na la ko war a yéenee jullit ñëpp ñoom it ñu yéene ko ko noonee jàmm ne ñooy yàlla nu yàlla taw féexal xeertal ñu ci jikko yu baax yooyee taas ñu ci barkeeb gaa yu baax yooyee gannaaw bu loolu jàllee itam lu jëm ci soloy bis bi ñu wax ci tuuti rek ndax Iidul Fitri dafa bokk ci farata yi li ñuy wax zakaatul fitri muy murum koor ak jaamu yàlla ndax ak jaamu yàlla la te jaamu yàlla nag
danga war a xam na nga koy defee mooy tax la mu war a jëriñ mu jëriñ ko ni ñu ko jàngalee nag ñu jukki ci tuuti li xuróoji axiril ramadan la ñu wax sakatul fitri waajibatun bi xuróobi axiril ramadan aw bi fajri sawal balaa war bis bu mujj ci ramadan jant day so wala fajari korite gi sàppi ñaari yi yëpp loo ko ci def rek baax na ci biy war tamit alal muslimi al hurri al xaadiri as gor su di jullit te yàlla man loo ko wa in bi tasallufin liraajil xadaa yi doonte dafay leb itam bu fekkee yaakaar na amuk pay mu war ko itam an nafsihi wa an kulli muslimin yamunuhu bi xarabatin aw zawjiyatin aw raxin ci boppam la koy war ak ci bépp jullit boo xam ne moo koy dundaale te di ko dundaale ci jegeñaale moo xam muy doomam moo xam muy waajuram wala mu koy dundaale ci dencaale nit ki ay soxnaam wala mu koy dundaale ci njaam nit ki di ab jaamam wala waaye ba itam wañ ye saahun fadluna an xootihi wa xooti yaalihi yow ma xaw bisub korite bi nga génne sa dundub kër génne sa dundu njaboot ci bisu kori bi lu ca des tamat saa loola na la jawar dana jawar loola mooy muurum koor ñu ngi génne itam min axlabi xootil mahalli te la gën a not ci barab boobu la ñuy dunde muy xam hin aw sahirin aw surratin aw doxnin aw orsin yooyu yëpp lépp lu ci nit di dunde farata la ca loolee bu dee day dunde leneen tamit mu génne ko ci leneen ñu xam ne waxtu ko te amoo génn itam moom lañ gën a sopp wa nudiba ixraajuha ba'da al-fajri wa qabla as-salaati gannaaw bi nga xamee ne fajar bi fenk na julleeguñ boobu lañ ko gën a taamu wa adama siyaadatin ala saa li nga xamante ne mooy saa bi ñu wax mooy daywaay ba te ñu koy natt ci 2 kilo ak genn walla loola tamit nga bañ koo ëppal ndax jaamu yàlla bu ne dañ cee taamu nga def ko dañ la ko sante kon nag loolu mooy muurum koor kañ ko war a jox itam wa innama tudfaw lil hurrin muslimin li xayri haasimi yi as gor su dib julit te du ab haasimi yi ndax haasimi yi du lekk sarax kon loolu mooy solos bis bi koo xam ne génne woon na ko baax na koo xam ne génnewu ko itam mu bàyyi ko xel ndax wala tasqutu bi muddi sama ne la ñu wax mu jàll doxut mu wàcc la maanaam mu jàll doxut mu wàcc la mais ñu ngi siyaare suñu kilifa yi yëpp di leen ñaanal suñu borom yàggal leen ci suñu kanam di ñaanal sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa barab bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak seen rek kilifa yëpp suñu borom yàggal leen ci kanam bu baax te mootali seen yéene bañ yàgg ànd liggéey bi suñu borom def ñu ñuy dëgg taalibe suñu lépp ñu jeexal ko ci Sëriñ Tuuba
di siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp yàlla na yàlla boole jéggal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nangu leen ñaan. tàllal leen loxo yi tàllal leen loxo yi mu nangu ñaan. tàllal leen loxo yi nangu ñaan yi. wax leen amiin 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 nangu leen ñaan tàllal leen loxo yi. amiin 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 nangu leen ñaan amiin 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 amiin